أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لأبدغ في فروض الصلاة في فرطي جلي فروضها أي فرطا موم جلي تعد ديف نالين لم 15 ñoy fukk ak juroom halul lazi ci kaw la nga xamne al hawfiyu al imam al hawfiyu dul fiqh kay borom fiqh zakara tuduna ko mune nak bo topé ni al imam al hawfiyu waxe faratay julli fukk ak juroom lay doon mu wagnal la ko ben ben awwaluha aji jek sen niyatuna moy sunu yene watani ñaarel bi takbiratul ihrami moy kabaru armal ko jappal bayani sama biral moy leral jappal saak biral moy jappal lima leral ba jappal limay bëgg leral way wi amna yaari farata bi jëk ci julli moy yene nak moy rek nga dogu ci julli goge bu dé tisbara bo dogo ci julli ko rek yene nga ko bu dé takusana nono tamuñ nak mi wax ci awla mi ñum na yene na julli sangam ñoo bëgg rek mu dogu ci xolam té kon bu dogo ci def rek dal na yene teewul nak ngir bañ am xelam jax-jaxi man na wax ci xelam ne yene na julli gi bu dé julli go teew mom bo waxé ci xelam ne yene na gi rek mu doy ko neexé wax ci xelam ne yene na tisbar ji ba takusan ji ba timis gi ba gee gi dali wax nak allahu akbar fa sasa mu sës ca ndax dañuy sart wax gi allahu akbar mu sësalo rek ak yene ji tamuñ nak bu len di jema lekkale ba mujj mu gëlem di jax-jaxi mom dal su waxé ci xelam ne yene na julli gi na dal di wax allahu akbar rek mu sës ca fa sasa ta bañ ca nek di jax-jaxi mba dara bu jekké jekki kabar sax ci gannaaw bam dogo julli gogé rek dal nay do sëkk yene na allahu akbar bi nga xamni mom li ñëk wax doora tambalé jang mo tudd kabaru armal momit farata la talisuha aji ñettel seen rabihuha ak aji ñentel seen alqiyamu moy taxaway ba leho ñel armal qira'atul ummi ak jang fatiha liman ñel ka nga xamne yusamu def na deglu leho ñel ko way yu batay amna yaari farata dana ñettelu farata yi moy bagay wax allahu akbar di armal mu fekk nga taxaw bu fekkee ne man nga taxaw julli ba ngay armal nga tok armal dooro jog julli ga du bax faaw ba ngay wax allahu akbar na fekk nga taxaw taxaway bobu farata la jang fatiha mo ca top farata la kenn rek kuy julli wala kuy jité keneen ba ñeneen ñaar ñi rek ñom la jang fatiha nek farata ci ñom bu dé ci yoonu malik su fekké né amna ku lay jité bu koko dé wax ca kaw moy tollu ci biral mo xam yaangi dégg mo xam déggo bu dé ci yoonu malik sip nañu ngay jang dañu bëgg rek nga né pat baña wax dara du sa iliman de yallu nak di wax ci suuf ñu sopp ngay wax ci suuf ndax sam xel baña dem ci leneen kon way woowu amna ñaari farata ak ñaar ya nga waxoon fee ci way muy ñeent xaamisuha aji juróomeel seen qiyaamuna mooy sunu taxawaay li ajli tilkal qiraati ngir yooyu la jàng kama fi naqli na mu nekkee ci toxal ga way wi moom benn farata képp moo ci nekk jàng fatiha même waxoon la wax ne taxawaay ba ngay taxaw di ko jàng moom itam farata la fu la waxe ne la jang fatiha farata la ci kay julli mom dong wala kay jité xamal ne suma ne taxaw itam mu taxaw jang fatiha ja te baña tok farata la ci mom bu togon jang fatiha rek julli ga yaqku julli farata mom faaw rek bamuy kabaru almal ak bamuy jang fatiha
taxawaay bu mënu caa ñàkk julli naafila nag moom mën naa mën a taxaw ba noppi dara dalu ko mu toog julli naafila ay farata moom su ma ne taxaw faawu taxaw rek koy tax a baax saadi suha ak juróom benneel seen ar rukkoo mooy rukkoo tumma saabihu topp ak juróom ñaareel ja ar rafu mooy siggi minhu bàyyi ko ci rukkoo kaana nekk na an naafihu yàlla ki aji jariñe liya ñeel ma way wow am na ñaari farata mu ànd ak juróom yee nga weesu mu juróom ñaar ndax dane rukkoo farata la rukkoo nag mooy nga sëgg ba say téng jege say bëtiwoom boo xasee sëgg rek ba say téng jege say bëtiwoom rukkoo am na jàpp ga ngay jàpp ci bëtiwoom ya bu dëgër lu ñu sopp la rukkoo boobu farata la siggee ca rukkoo ba farata la noone nga sëggi woon di rukkoo boo jàlloon rek sujjóot te siggiwoo da nga bàyyi farata kon ba wàññee foofu rukkoo ak siggee ca rukkoo ba mu ànd ak juróom yee mu daal nekk juróom ñaar wattaaminu aji juróom ñetteel ja ak sujjóotu mooy sujjóot tu mattaasihu topp aj juróom ñeenteel ja ak rafu mooy siggee minhu ci sujjóot xat xadaani jubal na ma ashaafihu aji ramoo ja way wi am na yaari farata sujjóot farata la siggee ca sujjóot ba it farata la yaar yi nag bu àndeek juróom yaar yee nga weesoon mu daal nekk juróom ñeent lam daaneele way wee liyekaa nan naafihu ak lim daaneele wii xat xadaani shaafihu dafa sant yàlla daaneel way way wax ne yàlla mi nga xam ne moom rek a mën a jariñe nekkal na ma di ma jariñ rek ci mbaaxam ak ngëneelam way wi mu daaneele ko yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni mi wane yoon wi gindi na ma teg ma ca yoon wa waxin yi mel noonu dana ko faral di daaneele ay mbindam di ci dollee sant yàlla boroomam haashiruha aji fukkeel seen in kunta ndem nekk nga daq ci daa indi boroomu roy ni yetuhoo mooy yéeneem tàmma foofee la dab ci daa in fa ak tàmbali fukkeelu farata yi mooy su fekkee ne bëgg nga kee jiital ak julli te ba ngay tàmbali ngay ànd ak moom fas yéene ànd ak moom ci julli ga dañuy bañ nga tàmbali woon a julli yow dong gannaaw ba nga dégg jumaa ji di liqaam wala keneen ñëw di julli fi sa wet fekk yow tàmbali woon ngaa julli nga daal di ànd rek noona di tolloole ci jumaa ja wala nga jekki-jekki daal di ànd ak kii nga xam ne mooy door a ñëw mu jiite la kon bu ngay tàmbalee julli moom amoo woon yéene yi roy ci kenn kon nag doo mën a nekk ba ci biir julli gi daal di ànd ak kenn ci julli googee nde sax nit moom ndegam mi ngi ànd ak sagoom lu muy def rek dana ko di yéene su fekkee ne tàmbalee goo gis kuy julli nga ñëw taxaw ci wetu ndeyjooram dal nga yéenee roy ci moom su ngeen ëppee kenn itam mu nekk ca kanam ngeen taxaw ci gannaawam dal ngeen di yéenee roy ca moom loolu doy na sëkk ci yéene jooju waaye nag boo tàmbale woon a julli yow dong moom gannaaw ba nag nga dégg allahu akbar kuy julli koo xam mën nga caa tolloole wala keneen rek nga séen ko ne muy julli nga daal di bëgg a ànd ak moom rek ca noonee ci sa njëlbeenug julli amoo woon yéene roy ci kenn loolu du baax ñu jàppaale foofu ne bu amee ku lay jiite kat am na yaar yoo xam ne loo yàkkamti yàkkamti na nga teey ba mu def ko ba àggal nga door koo def soo ko ca jiitoo mbaa nga defandoo ko moom rek sa julli yàqu te mooy allahu akbar armal ak asalaamaaleykum sëlmal yaar yi moom boo ko defandoog moom rawante na nga jiitu ko ca rek sa julli yàqu lu bokkut ak yooyu yaar ci farata yi nag
nga njëkk ko def dafa araam du tax nag julli ga yàqu waaye araam na lool te ñu ñaawal ko lool tëkkoo ca lool niki njëkk ko rukkoo mbaa njëkk ko sujjóot defandoog moom nag muy def rek ngay defandoog moom lu ñu sib la dañuy wax al musawaatu makruhatun lañu taam mooy nga bàyyi mu jiitu la def nga daal di gaaw fekk ko ca waaye nga defandoog moom sax sib nañu ko wa jaxalate mu def at tartiba toftale ga haadiya hashara muy fukkeel ak benn tuma ninata topp mu def dal ga taaniya hashara muy fukkeel ak ñaar wa jaxalate mu def al i'tidaala yemoo ga wa salaama ak salmal ba saalisaha muy aj ñetteel fukk ya raabihaha ak aji ñeenteel fukk ya wa kammalate mu mottalee bi jalsati salaami ci jotaayu salmal ba min hamsati al tàmbalee ci hamsa ga nekk ci al li miimi kum ba ca miim ga ca kum kama rawaahu naka mu ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na fukkeel ak benneel ci farata yi mooy nga toftale benn rakk na mu tegaloo yooyu nag ba asalaamaaleykum mujj ci benn rakk ni mu tegaloo mooy yéene ji ak allahu akbar bi ngeen njëkk a wax ñoo jiitu ci farata yi jàng fatiha ak taxawaayam topp ca rukkoo ak siggi topp ca sujjóot siggi topp ca nga tegalee benn rakk noonu mu tegaloo wéy nag ba asalaamaaleykum mujj ci farata la boo njëkkoon jàng fatiha door a kàbbar armal du baax boo sujjóotoon door a rukkoo du baax boo tàmbali woon julli asalaamaaleykum du baax fukkeel ak ñaareel mooy foo toll ne fa tekk ba cër yi dal loo yàkkamti boo tolloo ci rukkoo boo tolloo ci sujjóot ak foo toll ci julli gi rek na nga ne tekk ba cër yi dal soo yàkkamtee ba nga xam ne tekk jooju amut julli gi du baax fukkeel ak ñetteel mooy li ñuy wax al i'tidaal yemoo te mooy jubug cër yi ak daluk cër yi yaar la ñuy bokkut ndax cër yi mën nañoo dal te jubuñu xocc mën nañoo jub xocc itam te daluñu i'tidaal mi ngi gën a feeñe ci boo rukkoo ba siggi ak boo sujjóotee ba siggi bu ñu nee siggee ci rukkoo farata la siggee ci sujjóot farata la na la wóor ne doo tàmbalee siggi rek daal di bàyyi muy rukkoo muy sujjóot bu dee rukkoo ba da ngay siggi ba taxaw jonn mel ne ba nga sëggagutoon bu dee sujjóot ba da ngay siggee ci sujjóot ba dellu bu melaat na nga meloon ba nga sëggagul sujjóot xam ne cër yi delluwaat na jubaat xocc mel nañ meloon ba nga sëggagutoon loolu ma tudd al i'tidaal yemoo googu ci lim bi mooy fukkeel ak ñetteel mu des ñaar wax ga asalaamaaleykum farata la mooy fukk ak ñeenteel diir ba ngay waxee nag asalaamaaleykum nga toog ko farata la boo yàkkamte woon ba ngay wax asalaamaaleykum yaa ngi jóg di dem mbaa dangaa tëdd wax ko julli ga du baax wax gi asalaamaaleykum day farata ba nga koy wax fekk nga toog ba tey day farata lii mooy limub faratay julli muy fukk ak juróom mu jàll si ci sunna yi faslu li ab dog la fii sunna ni salaati ci sunna yi julli